dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News yéenekaay yu bari la leen gën a yitteel ci àllarba tey ji fanweeri fan ak benn weeru juillet atum 2024 mooy concours général bi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye doon joxe raaye yi yéenekaay bi Le Soleil ne le sacre de l'excellence journal bi yeggee ñu ci xëtam bu njëkk kàddu yi njiitu réew mi yëkkati jëm ci ndongo yooyu ñu doon jox raaye démb muy ñi gën a xarañ ci réew mi mu ne leen système éducatif bu Sénégal maanaam wàllu njàng meeg njàngale mi yéenay li ci gën a xarañ yéenay li ci gën a taaru ñu war koo joxe la ñu ca joxe nii raaye ak i neexal journal bi nga ko xayma ci ñeenti téeméeri million ak fukk yu njiite réew mi Bassirou Diomaye Faye génne ngir bégal ndongo yi parrain wu cérémonie ba di professeur Mamadou Sangaré journal ba ne royukaay bu mag la ci wàllu mathématique école publique bi nag yéenekaay bi ne ba tey moo dominé booba lépp concours général ndax ña génne ca école publique ba ami raaya ñoo ëpp fuuf ña jógee ca privé ba le temps mooy dëggal ko ci xëtam gu njëkk ne concours général 2024 le public écrase le privé yéenekaay bi ne édition 2024 concours général bi enseignement public bi dellu si na ceeg doole yéenekaay bi ne la koy mandargaal kalaasu première yi juróom fukk ak juróom ña ca am raaya ñeen fukk ak juróom ñett ci école publique bi la ñu jóge juróom-ñett ya doo nga jóge ca privé ba ñay def terminal journal ba ne ñañ ca joxe neexal ñi ngi toll ci ñeen fukk ak juróom waaye fanweer ak juróom-ñaar yëpp it ci public bi la ñu jóge juróom-ñett képp ci jóge ca privé ba njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma doon jiite xew-xew ba démb yéenekaay bi ne wone na it fa mu bëgg jëmale école bu Sénégal école souveraineté la woote journal ba ne moom Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi génne na ñeenti téeméeri million ak fukk ngir bégal xale yi moo tax yéenekaay bi ne jox nañu leen xaalis jox leen it ay raay ñoom téeméeri karak yooye ñu doon neexal démb ci concours général njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma doon jiite cérémonie ba lii quotidien la mu xamal waa Sénégal mooy Sénégal gii dafa soxlay scientifique waral mu ñeex ndongo ñu gën a góorgóorlu ci matière scientifique yi ñaawlu na itam candidat baccalauréat yi ni ci série scientifique yi néeweeg wàllu technologie njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ne souveraineté it la bëgg ci njàng meeg njàngale mi maanaam ñu moom ci sunu bopp moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ca yor bi mu naan souveraineté yooyu nag ngir ñu jot ci maanaam moom sunu bopp ci wàll yépp faaw ñu maîtriser science bokk na ci li nu koy may waral bés bi le jour ne Diomaye veut un meilleur tableau maanaam bëgg na njàng mi gën a xarañ ndongo itam gën a farlu ci matière scientifique ndax loola Bassirou Diomaye Faye nee na mooy li mën a jëmale réew mi kanam àdduna bi mu ne ci compétition la ñu nekk waral Sénégal dafa am ñu baree bari ñu muy xëccool ay askan yu baree bari yu sunuy askan di jonganteel kon loola faaw ñépp bàyyi ci xel ndongo yi ñi leen di tàggat rawatina ci l'info moom njiitu réew mi it muy càmbar tolluwaay njàng meeg njàngale mi ci Sénégal wax itam ci wàllu science ak mathématique yi mu ne dafa dellu ginnaaw ba yegg ci lool di woo ñiy jàng ak ña leen di jàngal ñépp ñu farlu ci ndax Sénégal lu mu yittewoo la l'indépendant ne fii ak loolay sotti excellence moom récompense nañu ko démb maanaam ña gën a xarañ neexal nañu leen ci cérémonie concours général bi doon am démb enquête yi loola la wax ne l'excellence célébrée maanaam ñi gën a xarañ ñoom la ñu doon màggal démb di leen sargal ak di leen neexal enquête yi seetlu na ca booba xew-xew ne jigéen ñu neexal ñoo ëpp góor ñi yéenekaay bi ne kon jigéen ñi defati nañu jaloore jigéen ji gën a xarañ bés bi le jour nañu mi ngi tudd Zeynab Diène Samb Racine School bu Guédiawaye la génnee Ahmadou Bachir Touré bu Prytanée militaire yi yéenekaay bi ne moom la feggool ñuy ñaari ndongo yi gën a xarañ ci réew mi waral ba xew-xew ba jeexee ñu yàpp leen ci woto ñuy wër Ndakaaru ba xew-xew booba jeexee nag Les Échos ne premier ministre Ousmane Sonko dalal na ndongo yi doon jox raaya ci concours général booba yéenekaay bi ne waxtaan na ak ñoom waaye ca biir waxtaan booba moom Sonko génneeti na ci Caravage dal ci kaw li mu jàppee ay dérive ci réseaux sociaux yeeg médias yi mu ne nag dérive weesuwul invité ay nit ci sa plateau ngir ñuy ŋàññ ñeneen di leen saaga ak di leen xas Sonko teg ci ne danoo soxla askan wi yépp ngir xaatimaat lépp luy convention maanaam déggool lu jëm nag ci tere muuru xeetub coow gu nu fi doon dégg Ousmane Sonko nee na bëggatuñu ko dégg ndax dootuñu ci baal kenn lenn ku ne nañ la bàyyi fa nga bëgg a jàngee nga jàngee fa ñu bëgg muuru it nañu leen bàyyeeg seenuk muuraay waral point actu ne le PM défend le voile à l'école Ousmane Sonko ma ngay taxawu ñay muuroog di leen aar yéenekaay bi ne dig na safara ñépp ñi nga xam ne ay dérive la ñu nekkee ci réseaux sociaux yi maanaam wax yu ëpp di yàq deru góor ñeeg di leen xas ak di leen saaga journal ba ne kenn kanu ca jàpp ngir loola sax di Amath Suzanne Camara dem na kasu démb fa la fanaan bi juge troisième cabinet ko fëgg mandat de dépôt xibaar la it bu nu bés bi le jour yeggee booba lépp yéenekaay it yeggee ñu njàqare gi société civile bi am gannaaw téeméeri fani président Bassirou Diomaye Faye yi mu def ci réew mi te la mu digaale woon ak ñoom defu ko mooy doxal pacte de bonne gouvernance ba ñu xaatimoon ak moom ca jamonoy campagne électorale ba waral yéenekaay bi ne téeméeri fan yi ñoom assisar yi dañu caa signé ak réserve Les Échos ne moom kay société civile baa ngay fàttali Bassirou Diomaye Faye ay engagement woon la mu digaale woon ak ñoom ba muy wut réew mi ña bokk ca booba lépp société civile di laaj lu waral njiitu réew mi toog lu ëpp téeméeri fan te tontuwul seenu bataaxal ñu ne it ñoom waa société civile booba danoo seetlu ne pacte ak assise nationale dafa mel ni kàddu la yu kilifa yu bees yi bëggut a tudd te moo ne loola
ba nuy campagne daawul jóg ci seen gémmiñ. ñuy fàttali Bassirou Diomaye Faye ne waxoon na waaye itam xaatimoon na ni bu faloo lépp lu ñu tënk ci pacte de bonne gouvernance booba dana ko doxal. société civile bi ne bam faloo léegi furaas daani xëddeen dégguñu ko gisuñu ko. Le Quotidien ne société civile booba kay li ñu toog te amuñu benn xibaar ci Bassirou Diomaye Faye fi mu ne daf leen a jaaxal. njàqare yi gunu Sud Quotidien yeggee yéenekaay booba fësal ci xëtam gu njëkk Mamadou Ndoye mi jiite woon LD bokk ci collectif des mouvements engagés pour l'application des conclusions des assises nationales moom ak ñamu bokkal boobale kuréel ñuy fàttali Bassirou Diomaye Faye la mu digaale woon ak ñoom jamonoy campagne ba di pacte de bonne gouvernance démocratique bi ñu di ko ñaax ci mu sàmmonteeg loola ndax loola càkkuteefu askan wi la di demande sociale. waxtu woowu le peuple quotidien naan ñu FMI ngay demander explication Sénégal ci eurobond be 450 milliards yee ñu fa leb. journal bi ne Fonds monétaire international dafa bëgg ñii ne ci nguur gi tey wax ko ana ban soxla la ñu fi amoon bay lebi koppar yu ni toll ndax leb nañu lu ëpp fuuf la ñu soxla woon te moo ne leboon nañu junni ak téeméer ak juróom fukki milliards ci ñetti weer. yéenekaay bi ne Sénégal it lebatina juróom benn fukki milliards ak juróom benn altine bii nu weesu. Le Quotidien bu ma jambal jaañ dëggal ko ci xëtum gu njëkk ne le Sénégal ne se cache plus. journal bi ne marché financier bu UEMOA la ñu lebee juróom benn fukki milliards ak juróom benn yooye di 66 milliards altine bii nu weesu. jamono jooja Walf Quotidien naan ñu koppar ya nguurug Sénégal doon jox UMS di Union des magistrats du Sénégal nib subvention président Bassirou Diomaye Faye dakkal na ko. L'Observateur moom ma nga ca salaire sunu njiiti yéenekaay bi yéggee nuy xibaar ci avantage yi waa gouvernement bi am président institution yi député yeeg directeur généraux yi. gannaaw loola booba lépp yéenekaay it xamal ñu ne bâtonnier bu bees bi maanaam ki jiite avocat Sénégal yi maître Ali Fall la. journal bi dellu siwaat ci jaar-jaaram nettali ñu it ba mu nekkee joueur handball métier avocat ni mu ko bëggeeg la mu ca yéene woon yépp L'Observateur a nga koy faram-fàccee. booba jamono source anaan ñu parquet dugg na ci coowal Mamoudou Ibra Kane Alassane Samba Diop ak ñee leen doon financé yéenekaay bi ne dañoo plainte ñaari taskatu xibaar yooya ngir abus de biens sociaux présumé yéenekaay bi ne groupe E-Media nanu ko yoree moo waral coow li. journal bi ne la ñuy tuumal Alassane Samba Diop ak Mamoudou Ibra Kane mooy ci gàttal nanu doxaleeg seeni associé maanaam ñu sekkal groupe E-Media googa jaarut yoon kenn ca ña leen doon jox ko par moo plainte di Abdoulaye Sylla tuumal leen ni dañoo ubbi woon beneen compte bu 800 millions jégleel ko E-Media rédacteur ga ñu sekk ak Boubacar Diallo ak Mamadou Ndiaye yéenekaay bi ne gannaaw plainte bu Abdoulaye Sylla booba nag parquet dugg na ci coow li te léegi tey mu leer. waxtu woo Walf Quotidien naan ñu secteur privé bi moom fi mu ne ñu ngi ci guddi gu bët setagul seenuk ëllëg mel ni lu lëndëm ndax nguur gu bees gi woote souveraineté économique. journal bi ne nguur googa sax dafa mel ni kuy jëmbat désindustrialisation maanaam usines yi fi ne tey léegi mu tëj. tribune waxtu woowa naan ñu café Touba moom fi mu ne moo gën a seer ceeb ak dawlin yéenekaay bi ne njëgu café googa daa yokk ba yegg ci lool kilo bi jóge na ci 2800 dem ba ci 5000 francs ña koy jaay nag la ñu wax mooy fa muy jóge la seere muy Côte d'Ivoire wala Guinée Bissau. journal bi ne jaaykatu café Touba yi nag fi mu ne amatuñu geneen pexe lu dul wàññi la ñuy jaay kon ku bëgg a naan café gu bari journal bi ne faaw nga ñoqi lu gën a bari. critique waxtu woowa naan ñu pexe yu bari ñu ngi koy nas ci assemblée nationale jëm ci déclaration de politique générale bi waaye itam tas assemblée googa ñuy waajal. critique waral mu ne ci xëtam gu njëkk c'est le temps des grosses manœuvres maanaam ku ne ngay lali pexe. libération jamono jooja nettali ñu pexe yi waaja doon faat jigéen ña ca Kafountine doon lal. journal ba ne ba ko section de recherche bu Ziguinchor tegee loxo moom Daouda Diallo ca la xamle ni ma nga tàmbali ñaawteef yooya weeru janvier atum 2024 jigéen ña mu faat ñépp nag daf leen a fekk ñuy nelaw te itam ku ca ne dóor na la bant ci bopp. yéenekaay bi ne la mu doon jublu ca jëf jooja nag mooy sàcc téléphone yoo xam ne daf ko doon jaayi jigéen ñuy jaay seen bopp. libération na ñamu faat ñépp nag amu ci kenn ku mu yegg ca kaw maanaam tëddeewu ca kenn. lamb ji moom tey ni mu tëddee sunu lamba nga koy faram fàcce ne division 1 Modou Lo ca ne Tapha Tine Lac 2 Balla ak Eumeu division 2 journal bi ne B52 ca ne di Bombardier Gris Bordeaux ak Gouye Gui yéenekaay bi ne ñooña moom danoo wàcc ba yegg ci lool ñun foofa la ñuy taxaw ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.